auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi sant suñu ñaari waajur waaye ñi ngi sant suñu wasila Serigne Babacar Sy yàlla na yàlla yokk leeram taas ñu ci barkeem moom njabootu Seydi Hadji Malick yëpp di nuyu kilifa diine yëpp nag di ko teg ci loxo xalif généraux yi di ko teg ci loxo sëñ Babacar Sy Mansour fële ca Tiwaawan waaye di ko teg ci loxo mbokkam mi sëñ Mountakha Bachir Mbacké di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen sargal waaye di jël suñu nuyoo di ko teg seen loxo ñu yóbbaale géewu xalif généraux yëpp yi nekk si biir Sénégal ak ci biti Sénégal waaye it kilifa diine yëpp ñuy sàkk ci ñoom ñaan nag te di leen ñaanal yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te ànd ak wér di kontaan bu baax nag ci mbokku téléspectateur u Malikia TV ci teewlu bi nee naa leen heure bi benn la waaye bis yi te macha allah lundi la rek ba alxamis ba àjjuma incha allahu rabbi fii ci biir seen biir télévision Malikia TV seen émission jamonoy tey moom lañ leen di amal nee naa leen bis bu nekk ak la cay xew chaque jour rek ñu indil leen thème boo xamante ni yéen di ngeen ci am xel waaye ñu nit dinañ ci am xel ñu boole lépp nag daal di koy partager suñu biir sant yàlla bu baax nag bi mu mayee ñu fekkee ni ma ko baaxoo di def saa su ne rek di feggoog yaa Seyda Aïda Dem Mbaye waaye nag ak Chérif Cissé di suñu càmmiñ macha allah di ànd ak ñun saa su ne yaa Seyda nuyu naa la bu baax a baax nee naa la bu ma la gëjee gis benn fan sa namm la wallaay ndeysaan soxna Njéeme maa ngi lay fay gën gi fay aouzu billahi samiil alimi min alsheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadi lawla an hadana allah wassalatu wassalamu ala ashrafi almursalina sayiduna wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din mbokk julli di ñuy seetaan fii ci seen télévision Malikia TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen wàcc seen wàccuwaay di nuyu bépp kilifa diine ak kilifa aada rek di nuyu suñu xalifa général de Tijane ba ca Tiwaawan di Serigne Babacar Sy Mansour mu jottali ko ay rakkam yépp di nuyu sëñ Mountakha Bassirou ca Touba di nuyu sëñ Bass Abdou Khader soxna Njéeme ñu ngi koy nuyu di nuyu suñu càmmiñ lii di Chérif Cissé macha allah marron beige bi rafet na tabarkàlla soxna Njéeme jërëjëf yaa Seyda ñu lay jaajëfal bu baax nuyoo bi rafet na ni nga ko waxee sëñ Bass Abdou Khader xam naa ni bu ñu defee soxna Asi sunu marraine moom la ñuy jël def ko parrain incha allah taala ndeysaan ci suñu émission Malikia jamonoy tey mooy nekk parrain bi mooy nekk parrain bi soxna Asi nekk marraine bi macha allah taala moom la ñu fas yéene Tuubaay Tiwaawan mooy Tuuba ñoo bokk ñaari maam yi bokk ndey baay la wallaay ndeysaan macha allah Chérif nuyu naa la ziar naa la Cissé ngaari ñar meew tëmbal galaas def ci vani jox ko ñi sant bay ñu naan dégg ak muscade ñun kay duñ ko naan ak muscade moom da ci yokk muscade bi ak filadrance day naan ba mu jeex doog ñoo jox wala sax duñ ko gis bismillah Chérif macha allah di ngeen yaatal seen nuyoo ba nga xam ne daanaka dem si xaj macha allah auzu billahi min sheytaan rajim ñu ngi ñaan yàlla comme noonu koy def rek ñu tàmbali ko si bisimilah rahmaani rahim àggali ko si alhamdulilah rabil alamina di sant nag la gërëm ndax yaay ubbi bunt bi jërëjëf boo ubbi bunt bi ñëpp dugg ñuy seetaan ak ñu bokk si waxtaan bi ak waa régie incha allah te itam yaay wax tey togg bi lu mu doon incha allah dañuy teg ci taabal bi teg ci taabal bi comme ni ngay wax jërëjëf Chérif waaye bala maa indi li ñuy teg ci taaba ji may fàttali suñu annonceurs yi ñi nga xamante ni ñoom lañ bëgg wala ñoom ñoo bëgg a wane seen bopp ci biir Malikia TV ñu jokkoo ak département commercial ci 77 608 65 81 77 608 65 81 wala 33 832 66 44 33 832 66 44 ñu jaar foofu rek bu ko defee ñu jokkoo ak département commercial bu Malikia TV ngeen dugg si biir émission jamonoy tey wala bépp émission bu fi nekk rek seen njëriñ rek lay doon leeru Maodo bi bu leen nangu kenn ëppale leen ci ñëw leen yéen annonceurs yi bu loolu weesoo rek dañuy daal di dugg si li nga xamante ni moo di suñu thème du jour li nga xamante moom lañ indi fas yéene koo teg ci taabal ji daal di koy faram-fàcce maak sama naataangoo yi toog macha allah ñi nga xam ne dama leen di ñaanal yàlla may leen gudd fan ak wér xel mu sell mu yokk saawaan baawaan ñu bokk ko ñun ñëpp tey nag li ñu indi nag mooy lu am solo di solidarité di dimbalante solidarité partage mu nekk loo xamante ni
nit ku nekk rek wax nga mën dimbali sa moroom waaye ku nekk war naa mën a dimbali te si biir waaye it bay si say oom des fois dañ koy wax ndax mën nga dem jëggaani si feneen di dimbali ñooñu fekk ne yow sa biir famille am na ñu bari ñu ko soxla kon boo ko defaral ci biir balaa ngaa génn ci biti waaye it boo gisee ci biti loo xamante ni koo xamante wax nga ko mën a dimbali rek nga dimbali ko te dimbale it du benn nit mën na boo doon ay yoxo yu bari yu booloondoo boolee seeni doole daal di yëkkati dimbali ñoo xamante ni yelloo nañ ko soxla nañ ko. Voilà, am na ci ñoo xamante ni ay association la ñuy doon ñii di ay GIE ñii di ay coopérative bari na donc ñooñu ñëpp nag di nekk ay nit yoo xam ne yu actif lañ ñoom ñooy dimbali ñi nga xamante ni ñooy ñi inactif mooy ñi nga xamante ni mënuñu liggéey wala seen loxo jotu seen ginnaaw ñooñu ñooy cotiser rek dimbali leen waa ilaa ñi nga xamante ne retraité ñoom it yeeyoo nañ ndimbal comme nuñ koy waxee. bu ko defee nag solidarité lañ wax dimbalante yaa Seyda. xam naa ne alxuraan bi moo njëkk a wax yàlla si boppam moo njëkk wax wala yonent bi si boppam moo njëkk woote li nga xamante ni moo di dimbalante. wallaay soxna Njéeme macha allahu taala jullit bu nekk dafa war a dimbali moroomam. gis nga ñii nga xamante ne ñoom la yàlla dogal ñuy dem di tàllal seeni loxo di uti ñi leen ëpple bu ñu leen doon dimbali dimbali ba nag ba war ak dimbali fañ leen war a dimbalee ak nañ leen di dimbalee buñ ko doon def rek wallaay ndeysaan tàllal loxo jeex dëgg la ndax bu ñu nee dimbali xam nga ni bu ñu nee nañu dimbali nit xam nga ni kooku tële na xam nga ni kooku ñàkk na dëgg la xam nga ni kooku amul benn moyen boo xamante ne fu mu sës dimbali ko rek moo fa sës kon nag yow mi nga xamante ne yow la yàlla jox teraanga dangaa war a dimbali ñi nga xamante ne dañoo ñàkk ndax looloo tax yàlla wax ni nañ leen di joxe azaka ku ci am alal bu bëree na nga génne ca 1000 francs bu nekk juróomi dërëm nga dajale ko ba mu bëri nga jox ko sa moroomu jullit bi nga xamante ne amul ndax borom bi subhanahu wa taala ma ngay wax ca alquran ma nga naan wa ma umiru illa li ya'budu llaha muxlisina lahu diina xunafaa wa yuqimu salata wa yuutu zakata wa dhalika diinul qayima xam nga suñu borom bi subhanahu wa taala dafa wax foofu ci alquran daal di ni ñi nga xamante ne sama diine islam bii ma wàcce jox ko sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam nga lu ma leen ci digal dama ni yéen na ngeen ma jaamu ndax maa leen bind te yonent bi laa ko jox te jottali na leen ko te li ma wax man kilifa laa li ma wax dañ koy def li ma wax ni yonent bi na ko wax loolu man maa ko wax te na ngeen ko def te képp ku ko ci deful boo ñëwee ci man dinaa ko régler ak yow mu ne dama leen a digal ngir ngeen jaamu ma te ngeen sellal jaamu gi nag na ma ko waxi noonu ngeen koy defe du ngeen ci dindi virgule mu ne nag na ngeen taxawe nag julli juróom julli juróom yi ma jox sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na ngeen ko joxe na ngeen ko taxawee waaye su ngeen ko taxawee nag na ngeen génne nag azaka na ngeen saraxe nag moo tax waaw na ngeen saraxe lii de mooy diine bu sell bi julli yi ma wax na ngeen ko def saraxe bi ma wax na ngeen ko def loolu la aaya bi wax masha allahu taala woor weeru koor ci yeneen riwaaya la ci xadis bi comme bi mu waxee buniyal islam léegi nag xam nga foofu lan laa bëgg a wax rek pour ma bëgg a wax ni bépp quartier ku fa ëpp alal nay dem ca jàkka ji di julli ji waaw xam nga lu tax mu di fa dem bu demee ca jàkka ji di julli ji dina ko permettre mu gis fa borom mbubb yu woyof ya ba mën leen a jox dimbal ndax léeg-léeg nga xëy suba gis ku dem ca jàkka ja ndeysaan yorul dara wallaay amul sax ndékki lu mu bàyyi këram yow mi nga xamante ne yow la yàlla may nga nekk borom alal dëkk ci quartier bi wala nga dëkk ci cité bi wala nga dëkk ci gox bi war ngaa xëy suba teel jiitu ñi nga xamante ne dañoo néew doole ca jàkka ja ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam que noonu la daan def da daan dem ca jàkka ja su jullee ba pare daal di wëlbati ko xool ku manqué xam nga lan mooy ku manqué ndax am na ku feebar ñëwul am na koo xamante ne dépense ku teree ñëw am na koo xamante ne am na ko mu feebarle bëgg na koo dimbali te amu ko mu ne ana diw bu laajtee
ñu ne moom de feebar na mu def délégation ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom sallallahu alayhi wa sallam xaatimin nabiyyiina wa imaamil mursaliina billaay mooy sangu-sang yi te bu ñu royoon ci moom rek problème yi jeex problème yi ngay gis ni Sénégal nañu dimbalante nañu bàyyi xeex bi nañu bàyyi wax yu ñaaw yi nañu def lu baax bu ñu tënku woon ci diinal islam bi nga xamante ne yonent bi moom la ko yàlla jox rek yëf yi jeex bu ko defee yow mi nga xamante ne yaay kilifa gi nekk ci gox bi yàlla may la wërsëg nga dem julli ji am na koo xamante ne xam nga gis nga góor dafa war di day war a dem fajar ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na rakkaatul fajari xayri min ad-dunya wa ma fiha nee na ñaari rakkay fajar moo gën àdduna ak li ci biiram moo tax ñu naan dig leen ngeen julli fajar boo ko defee di nga wér di nga am wërsëg te yàlla dina la dimbali sa problème yépp jeex am na koo xamante ne amul añ 2 heures nga dem julli ji boo demee fekk ko fa daal di koy jox dara te nag gis nga dañoo war a mën a gën a xàmmee ñi amul am na ñoo xamante ne duñu mës a tàllal seen loxo laaj fa ñu toog la ñuy toog yor seen course di kocc ko ci yàgg lool ci jàkka ji sol mbubb mu woyof nga ñëw def ko ndànk daal di ko koy bokkal loolu dimbali nga ko bu 5 heures jotee nga def noonu bu gee jotee nga def noonu mu fanaanoo ko mën a jox xale yi ndékki war a xëy togg añam macha allahu taala bu ñu doon dimbalante rek pauvreté jeexee soxna Njéeme tegal foofu sa baaraam maa ngi dellu macha allahu taala Chérif solidarité partage dimbalante ci société bi est-ce que ñu ngi koy def waaw ak la soxna Njéeme boo seetloo man tout le temps damay wax di loo gis rek am na lu ko jiitu moo ko lal ndax balaa ñuy wax solidarité dañuy wax yëg nit balaa ñuy wax solidarité itam dañuy wax yërmande dimbalante ku yëgul ni ma nga fa doo xalaat taxaw ku yëgul nit doo xalaat du ko toppatoo ba du ko dimbali ba xam lu mu ne ku xam ne nit ma nga fa te amoo yërmande itam doo xalaat du ko dimbali dëgg la lu ñuy wax ni rek bés bu nekk te duñ ci delluwaat te duñ ci mës a jóg ni suñu mag ñi baax ñi dox nañu lépp lu sëñ Abdou Aziz Sy doon wax ni da baax ni Sénégal lépp a ngi fi yërmande moo fi wàññeeku moo fi tumuranke waaw nit loo am rek loo soxla am na ku ko am te soxloo ko wallaahi te yëgu te gëstuwul ku ko soxla mu taxaw ko noonu te itam ñuy am il faut que ñoom ñu xam ne ñoom joxuñu seen bopp dëgg la ndax suñu kilifa diina bu baax dafa daan wax njàmbaar amul ku ne dimbali rek moo am dëgg la yow da ngay xam ne lii nga kii yàlla moo la ko baaxee bu la ko baaxee nag dafay namm nga xool ña nga tane nga jàppale leen ci et puis dimbal comme lu yaay Seyda wax itam dafa am fu ñu koy teg am nañu ko yelloo faqiir ak miskin da nga gis koo xam ne mën na tàllal loxoom ab góor goo xam ni nag itam mën ta tàllal loxoom waaw te am na ñu mu njaboote am na ñu ko yaakaar kooku itam moo gën a yelloo ñu sarax ko waaw ndax kuy tàllal loxoom te moom saa yu tàllalee dana am ñu teg si loxoom waaw lu mu tuut dana am lu mu wàccaal ki nga xam ne mënu ko ku xam ne mënu ko nag wallaay kooku borom xel ak kuy bàyyi xel si nit rek moo ko mën a dimbali ndax mag ñi wax nañ lépp sëñ Babacar Si dafa daan wax ni bul xeeb borom bu mu oyof waaw te sàgganiwul ay cëram dafa la doon bëgg wax rek bul xeeb dara ngeen bàyyi xel su ñëpp waaw sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh dafa daan wax ni moom mandat la poste la te nee na poste du téye mandat te su benn waxtaanam nee na moom lépp lu mu daan am su wërsëg ba mu nekkalee xalif waaw ba mu nekkee xalif lépp lu si tegu su wërsëg boobu daf koy jël du ko delloo askan bi ndax dafa ne la mu nekk xalif moo ko yokkal wërsëg boobu te daf koy delloo su askan bi ñoom dañ daan bàyyi xel nit dëgg la mais nit ñi léegi yëgatunu nit yërëmutunu nit ndax nit ki balaa nga koy sarax da nga koy yëg nga xam ne nekk na fa waaw xalaat koo xamul ni ma nga fa doo ko tal sarax koo xam ne nekk na fa te yërëmoo ko itam doo ko sarax seen xol yi moo dul tooy xol yi nag yaakaar naa ni dafa xaw a ngeer foog ñu ñulugaat leen parce que looloo indi yërmande xol bu ngeeree boo ko ñulugaat rek bu yàggee tuuti sax togg bu yàqu ndax day xëm day xooñ
day xam alxuraan a koy suqali. te alxuraan moo koy suqali te loolu baax na ñu nit ñi du tooyalaat seen xol. du gën a bàyyi si xel. parce que damay wax su keroog su benn émission indifférence moo bon. nga ñëw nit xamoo ndax naan na kafe xamoo ndax ndox na añ na doo si bàyyi xel. yow da ngay ñëw si xew sax mën nga fa toog ba dem kenn du la wax ndax naan nga wala toog wala nga ñëw fenn taxaw. nit ñi du romb tribord ba boor duñ la laaj koy seet wala dallul wala du ñëw fekk si sa kaw. loolu yëpp mën na dam koy wax ni da ngay ñëw si ay services yi sax noonu nga gis ko ñàkk yëgante googu. parce que solidarité ak partage nekkul su jël alal jox ko nit. dajale alal du ko jox nit wala du ko dimbali. dimbali daa bari façon. da nga am ki yoo xam ne dafa am xat-xat googu ab këyit la. dafa nekk ci jafe-jafe benn këyit la soxla. waaw comme sànq rek am na taximan ba mu doon nettali ne dafa ñëw si benn commissariat. war a daw ñu téye fa permis mu ñëw toog xam na ni commandant bi romb ko taal motoom dem. nee na kooku xam na ni lu tax mu toog fa permis moo fa ne ndax foofu lañ koy jëlee. nee na toog na ñeenti waxtu. nee na journée am noonu la yàqu waaj dafa ñëwaat ni ko sa kii baa ngi nii te diggante googu mën na ko wax demal nga dox ba waxtu sàngam nga ñëw kon nga xam ne ñàkk yëg sax nit mën na feebar soxla faju du alal de wallaay soxla oto bu ko yóbbu ba ko ku ko booleeg médecin loolu xeetu dimbal la dëgg la nit mën na am problème mu xol maanaam jafe-jafe ak borom këram wala càmmiñam wala jafe-jafe fa muy liggéey te doo ko xam nga ñëw assister ko taxaw ko socialement dalal xelam delloosi ko loolu xeetu ndimbal la donc dañuy wax ne ndimbal solidarité ak partage dafa yaatu nekkul seulement luy dugg su poos parce que am na yenn xam ne du koom-koom rek dafa gën a yaatu loolu nit ki am tiis am naqar nga dalal ko nga ñëw dalal ko wéttali ko delloosi ko loolu yëpp xeetu ndimbal la te des fois sax nit ñi dañuy gën a soxla loolu wallaay du lekk ak naan donc ndimbal mën na gën a yaatu foofu mais yëpp nag am na lu ko lal ñàkk yëg nit ki ñàkk bàyyi xel su nit ñi comme lu ma daan wax rek ni mag njëkk ñi ñoom dañ lay sarax te doo yalwaan mais léegi da nga yalwaan te kenn du la sarax da xamal sa soxla ba pare du ko jébaane la te moo tax sax ñu gën a bare da ngay gis ñoom du nangu sax ñu te dañ wax jàngoro ak soxlaayam boo leen weerul boo leen siiwalul du faju du gaaw a faju daal dëgg la du gaaw waaw a faju su daal pour dugal waxtaan bi daal waaw ba ñu demaat ba ci kanam waaw ba ñu demaat ba ci kanam kon boog gis nañ ne solidarité bi yemul rek ci li nga xamante ni ay doomu aadama ñu ngi koy dajale pour jox ko ay yeneen doomu aadama léegi nag Chérif indi na fi yërmande gi ak seetlu nit ki ak taxawu nit ki ak bokk ak nit ki lépp lu mu am muy tiis muy nakkar mu nekk ci bànneex mu nekk ci nakkar yëpp da nga ko war taxawu loolu yëpp solidarité la ndax bu fekkee ne nit tey jii dafa am xew ay mbokkam taxawu ko ay xaritam taxawu ko ay am di jàmm taxawu ko ànd ak moom ci lépp ci seen poos ak seen lépp seen organisation ba bés ba yemb xam nga ni loolu solidarité gënu koo rëy am na solidarité tamit ñoo xamante ni par exemple ñi nga xam ne ñu nekk bitim réew tamit ña ngay def solidarité bu rëy ndax bu fekkee ni tey jii ñoom am na ku fa dëddu àdduna ñoom sénégalais ya fa nekk danañ dajale seen i déem ak seen i Dakar fexe ba néew bi ci boppam ku ne xam ne néew Europe dafa cher pour ñu jëlee ko Europe rek indi ko fii dafa cher waaye ñi ngay dajale seen i déem ak seen i Dakar ba ñu am somme bi nga xamante ni moom lañ soxla ñu daal di dippoot li nga xamante ni mu koor gi indi ko jébbal ko ay mbokkam mu nekk loo xamante ni lu ñëpp rafetlu la donc ñoom fi ñu teg seen loxo loolu ndimbal gënu koo rëy solidarité gënu koo rëy nga fay liggéey ba liggéeyatoo feebar wala dara weer wu jot ñu cotiser ci li ñu am daal di lay jox ngir nga mën caa lekk mën caa naan mën caa faju ba keroog nga nekkaat actif teguwaat ci raay bi yow it vice versa luñ la defal rek sa moroom bu tolloo ca loola yow it da nga cay participer solidarité gënu koo rëy waaye yaa Seyda gis nañ fi ndimbal yoo xamante ni wax dëgg yàlla man moom ku ma ci dimbali damay daal di bàyyi sax nag nga toog ba yuux ñu soog laa dimbali wala nga am sa góom ñu wane la filmer la wane la fépp nit ñi soog laa dimbali comme ni ko Chérif junjee léegi te jàngoro bi danga koy wane ba ni fang te am na si yenn jàngoro yoo xamante ni di ko wane nit di ko seetaan
doy na waa am nañ xol yëpp yamuñu xel yëpp jamuñu man mii li ma mën a seetaan mën ko seetaan ak xel mu dal toog seetaan ko ba mu àgg yaa say daa xëy na bu ko seetaanee xolam métti ba mën na ko jural leneen voilà donc nit ki mën nga ko dimbali te bañ ko weer yenn weer yi loolu daal laa xalaat waaw ci sama xel mu gàtt waaw dimbal effectivement bu ñuy weere li nga wax dëgg la am na ñoo xam ne mënuñu ko de wallaay xam nga soxna Ndiémé xam nga nag léeg-léeg waxuma sax Sénégal mais nit ki rek am na ñoo xamante ne ba lu ñu lay dimbali nga dem ba sës ca miir ba waaw mooy loolu te xam nga loolu tam kon li nga dem ba ñàkk pexe comme li Chérif wax rek itte xam nga yàlla yëg la bëgg wallaay xam nga yàlla intention la wax bu la nee jullil bërët ba ngay def dem fëkk sa talaga jàppi taxaw rek daal di kàbbar foofu nga kàbbaree rek intention bi nga def bërët bi nga def rek ak itte bi nga def yàlla loolu la lay njëkk a fay loolu la lay njëkk a fay waaw balaa ngay jëf moo tax yëg-yëg yàlla daf ko nangu bu nit dafay am itte day am yëg-yëg yow ci société bi nga nekk ak say nawle waaye nag soxna Ndiémé en général nag ndimbal bu bëri nag ñun jigéen ñi dey am na lu bëri liñ ci mën gis nga ñun nag ku ñu jàppale nañ la macha allahu taala moom kay am nañ benn nag affaire bu xaw a naan positif négatif léeg-léeg kay nag boo ñu tooñee moom mu doy waar ci benn côté waaye nag dina am ci côté boo xam ne wax dëgg yàlla te lu ëpp sax ñun ndimbal bi ci jigéen ñi lay jóge jigéen ñi ñuy dimbale waate lañ parce que jigéen ñi ñooy nekk ak seeni boroom kër di xool seen sabadoor bu jëkk di xool seen tànk yu froissé di xool ndax lekk nañ di xool ndax naan nañ ña ngay saytu biir kër ga ña ngay saytu biir njaboot ga ña ngay xool loolu bëri na jigéen ñu bëree léeg-léeg nga gis jigéen boo xamante ne day am boroom kër boo xamante ne bu génnee ci biti rek dañu naan ko yow sa ndaw si defar na la de macha allah toppatoo loolu yëpp ci ay ndimbal la bokk ba ci soxna Ndiémé togg bi nga xamante ne sax da nga koy togg di ko jox nit ñi di ko lekk ni nga koy saytoo ni nga koy préparé gis nga yàlla nee na lépp man lépp lay xool yàlla du bàyyi virgule ci doomu aadama buy jëf xam nga ne yow mi nga xamante ne doomu aadama nga am sa benn mala boo bàyyi sa kër di nga xool ndax lekk na di nga xool ndax naan na di nga xool ndax xiif na wala mar na ndegam loolu rek di nga ci bàyyi xel waxaloo ku yaakaar ne yàlla gisu la yaa ngi ndax sa bopp kon soxna Ndiémé nit ñi dañoo war a dimbalante lii alquran wax ni taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan nañu dimbalante ci mbaax ak ragal yàlla baax na daal waaye nag bu ñu dimbalante ci contraire il faut daal ñu wane la daal ñu soog laa mën a waaw wane boobu xam nga li ngay dimbalee nit waaye def ko ci mbaax ak ragal na yàlla tax jarul sax ñu lay wane yow ba pare hôpital rek boo demee hôpital di nga mën a dimbali ba pare yonent bi nee na bokk na ci joxe bi gën ndeyjoor bi joxe lu càmmoñ ba yëgul waaye man de diw laa dimbali ji woon man de budul woon ak man diw de moom de am na chance jaratu ko moom de amoo tiyaaba amoo tiyaaba moo tax am na ndimbali yoo xamante ne te nag gis nga wallaahi soxna Ndiémé am na ñoo xamante ne ci dëkk bii ñi ngi lay jox ni pat mag ñi noonu lañ daan def gis nga maam Assukan radiyallahu anha may def passage di nuyu waati waawoon yëpp maam Assukan bu maam Serigne Babacar Sy may nuyu nday Assu Si bu al amin macha allahu taala moom lañ ko tuddee turandoom la gis nga soxna Assukan dégg naa bu ma saana toog këram xam nga da ngay jékki-jékki man de xaaral ma dem seeti soxna Ndiémé waaw boo ñëwee doo wax dara gis nga bu ñëwee ba gis la rek te naan la yow defaraatal sa musóor gi waaye jigéen day tagalu waaye ndax mu ki di defaraat sa mbubb jël xaalis ba am na nu mu la koy dugal léeg-léeg mu roofal la ko ci sa biir musóor wala mu dugal la ko ci sa biir grand mbubb wala dala koy roofal am nañu sax dala koy roofal ci sa biir musóor bu ko defee boo demee boo ñëwee mu ni la kaay nga ñëw mu dee la ni la
am na lu ma duggal ci musóor gi boo ko tasee di ko gis looluy sutura mag ñi dañu amoon sutura nañu dañ daan amoon sutura di jël ay saaku ceeb doo xam kan la maam Alaaji Abdul Aziz Dabaax noonu la daan def radiyallahu taala yàlla ko yàlla fay gis nga ñun Tiwaawan ñoo taqaloo kër gis nga bu ma saana ñëw xam nga naka la ñuy xàmmee ni ñëw na buntu yi teel gis nga luñ ko daan indil ci yàq lu mu ci indi rek daal dina yóbbu leen kër Moussa Ale man ci maam Abdou bi muy dund laa xam diwu ñor yii def 5 litres yi ndeysaan su ma ko waxee sax ñoom liiti sall nañ ci xam dara ndax ñoo taxale woon ay kër maam Fàjjang moo ko yoroon ndeysaan dégg nga bu ko defee pour ndoxu nen man mus gisatuma ko sax njéeme xam nga ko loolu amatul man ca maam Abdoulaye ko xame woon lu ma saana ñëw mun a séddu leen kër waa kër góor gi Moussa Ale Mbaye waaye loolooy dimbali nit da nga koy dimbali te du la gis da nga koy dimbali te du la xam da nga koy dimbali te du la yëg da nga koy dimbali te du la dis soxla ndax yàlla xam na lépp booy dimbali nit gisu la sax wala xamu la sax loolu ndegam yow tey jii bu la nit bette woon 1 million nii dama yóbbu ko ca sànce bi di nga ko yëg-yëg goo xamante ne gis nga nag yàllaa koy gën a yëg nag yàlla dina ni la yow yaa def lu baax lii di nga xam ne maag yow la te man sama bos ñëwagul macha allah taala kon daal nañuy dimbalante ci mbaax ak ragal yàlla waaye bu ñuy dimbalante ci jimaamu ak wonewu ak di wone ni maa fi def lii wala sax cig nooneel sax la wax wala taawunu alal ismi wal udwaan bu ñu dimbalee cig nooneel tey jii dama contre soxna njéeme rek wala njéema contre ma rek Chérif daal di sot dinaa la ci jàppale kuy def loo xamante ne du noonu rek nga ne dama la ciy jàppale loolu du ndimbal loolu bàkkaar la lay jural waaw nañ ci bàyyi xel sama lam bii ni mu rafetee damay dem ci xew ba wone ko sama alal jii dafa bëri dama koy maye pour njéeme gis ma maa ngi baatare ëpp naa def nañu dimbalante ci mbaax ak ragal yàlla soxna njéeme te dimbalee ki nga xamante ni macha allah moo ko yeyoo ndax wax dëgg yàlla nit yëgu la tinu la comme ni ko yaa Seydia waxee nga fekk ko fa mu toog dimbali ko te yàlla rek tax fayu yàlla moo gën bu nit te wax dëgg yàlla fa nga koy jële macha allah yow yàlla dana la jëlee fu raw foofu yóbbu la fu ko gën a kawe kon boog lépp loo defal nit la góor gu baax nga waxoon ndeysaan góor gi ñing nekkoon sunu jumaa jee fee ca unité 2 ndeysaan danaan ñëw leen ci jumaa ji lu waay joxe yéenay joxe yàllaay fay te yàlla du fakk jëfu kenn ak moroomam lu waay joxe rek yaay boroom yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana dañ fee toll nag jamono bii nag nañ dimbali nit ñi ndax sonn nañ dañ ko soxla dañ ci toll nag soxla nan ko ñëpp ko soxla bu ñu gaspillé xaalis bi ci leneen nañ ko jox nit ñi ñu dimbalee ko waaw di ko tasaare di ko saama mbayaar fi ne nii nañ dimbali nit ñi sonn nañ soxla nañ waaw te ñu bàyyi ci liñ koy def loo xamante ne da lay jural dong ay bàkkaar kese wala taawunu alal ismi wal udwaan nañu bàyyi boobu tey joxe te yàlla tax te sénégalais léegi nag wax dëgg yàlla muus nan ñor nañ waaw doo fekk kër goo xam nit ñi dañoo xiif nga di leen distribuer ay 25000 naan leen ñëw leen voteel ma daan lekk sa 25000 ba pare dem toog fee Chérif di dimbali nit te yàlla rek tax moo gën ngay dimbali nit te sa jëf rek tax maanaam sa wane wook sa fii laa tolloog nii laa mel waaw soxna Njéeme sunu benn kilifa gu baax dafa daan wax ni foo bëgg nit ñi féete la fa rek nen da nga fay féete nit ñi te yàlla tax baax na daal féete nit ñi foo bëgg nit ñi féete la yomb na mais yàlla tax buñ si rax moo yomb moo jafe moo jafe xam nga keroog sunu waxtaan bële nee na ni bul def lu baax yemal su lu baax ndax seytaane mën na la ba wax ba nga weesu fu baax yem waaw maanaam fa yàlla moom boo ko defalee waaw da ngay def su sutura dëgg la wante nag boo ko tuddee fa yàlla amoo fa dara déedéet fa nit ñi nag am nga fa ndimbal waaw te loo am si nit ñi te amoo ko si yàlla mën nga am dana la jëriñ fii mais fële du la fa jëriñ du la jëriñ kenn sax am na itam lu ñuy wax su affaire ndimbal lu ñuy cosaanoo ndimbal waaw dañuy seet koo xam ne dafa néew doole waaw wala jekkuwul dara wala dara boobu jekk ko maanaam mën ko waaw dañ ko war a jàppale dañ ko war a jàppale moom nag nu muy delloo njëkkal bés bu demee ba am doole moom ku gis ko mu néew doole daf koy dimbali mu dimbali ko vice versa ndax dafa am solidarité personnelle diggante dëkkandoo ak doomu aadama am na solidarité itam familiale waaw
diggante waa kër sa benn frère. am na itam solidarité nationale. waaw yooyu yëpp day am. da ngay gis des fois bu amee ay mbënd. yenn sëriñ yi génn sàngam joxe. teg ci taaba ji waaw mu amee benn daay bu nga xam ne dafa jàpp benn dëkk. ñi indi ay mat la Covid beeg yàngam. Covid bi bu ñëwee rek ni ci kër diine yi defee seen kër diine yi ñoom wallaay ndeysaan bu baax sax ñu taxaw aussi taxaw bu mat. taxaw bu mat sax. léegi nag xeetu ndimbal googu itam. warul jur su réew benn maanaam suñu benn kilifa bu baax doon wax nee na lépp li nga xam ne liggéey ak ñaq moo koy maye. nee na du ko ñaan yàlla. du ko ñaan yàlla. waaw sama papa daf ma daan wax ni loo mënal sa bopp. waaw nee na bu si xaar kenn. dëgg la dëgg la. parce que loolu itam. Sénégal war nañ koo seetaat bu baax. bu baax sax. man bañuma ko dimbali. koo dimbali. da ngay dimbali koo xam ni. dafa lott pexeem jeex na. waaw léeg-léeg am na koo xam ne day ñëw ni ma père doom may lu ma ndékkee mën nga liggéey journée te kooku. mën na ma yanu ba si kaw teg si suuf. waaw am na journée ñu ngi fay 4000 francs. waaw xëy na journée boobu boo ko liggéeyoon balaa 4 heures boo wàccee doo yem si loo ndékkee mais di nga am loo añee ak loo reere loo reere wala loo fa di ci añ reer ci 4000 yi waaw ci añ reer ci parce que loolu aussi war nañ ko aussi ñu seet damay seet réew tubaab yi boo nekkee su kër ñu yor la ba nga majeur da ngay génn wala nga participer ñaar yooyu da nga koy def xam ñu nag yow fan nga lijjantee man dama mas a seetaan si benn documentaire ay ceeli xam dañuy am seen tàgg bu doom yi demee ba nga xam ni dem na commencé am dunq ceeli bi yaay ji day tas tàgg bi bu tasee tàgg bi ñaaray am ceeli bi day naaw dem wala mun naa wadd dee mais yaay ji day tas tàgg bi maanaam mag ñi dañ daan wax ni ku la téye su kër moo la xañ kër ku la génn su kër moo la may kër maanaam yërmande googu may wax waxee ma ko pour ñoo xam ni mënal nañ seen bopp waaw parce que loolu day indi lu tubaab bi dox ay mentalité d'assisté dëgg la waroo juddoo su kër yaroo su kër màgge su kër bëgg fa màggete sa doom fekk la fa sa sët fekk la fa waaw war nga daal jéem daal day am du xat-xatlu du xat-xatlu di puus rek di randu rek di toog moo tax dimbalante bi di joxe alal rek doo jéem daal jéngu daal loolu itam defalul réew Chérif koo dimbali mu jàng sax dimbali nga ko aussi loolu itam doo weesu fi nga nekk waaw dimbal itam mën na am jeexital boo xam ne xëy na nit ñi wutug ñu ko si waaw da ngay gis koo xam ne da nga koy dimbali ba mu am doole waaw mu mel ne doon moom mu def la noonu lu ñu wax ni waaw góor du lekk du naan mais day yokk njàmbaar waaw day yokk ngóor te loolu dafay xawaase bare mooy maanaam manque de reconnaissance yu dem noonu ba nga xam ne nit ñi sax ñemeetunu dimbali parce que da ngay ñëw fekk nit koo xam ne dafa jóge dëkk ba wala nga fekk sa doomu kii nga fat ko benn juróom-ñetti at fukk at ba mu am doole wala nga ba muy ñëw ñu dénk la ko ba mu nekk ingénieur pour mu wool téléphoné la ni la maa ngi si lii sax da ngay gis mu am clé bu fekkee nag yow amoo ngëm-ngëm dëgg nga xam ne la ngay wut seetuloo si yàlla seetuloo si doomu aadama yi yàlla suñu borom nga siy seet mais loolu néanmoins doomu aadama rek day découragé ndax sëñ Abdou Aziz Sy dafa doon wax ni ku la defal lu baax ren ba déwén bu déggul sa ngërëm booy lim sa noonu nga boole ko si waaw ndax koo xam ne defal nga ko lu baax dimbal nga ko moom fa mu ko war a waxee te man sax lu ma gëm man bëgguma merci làmmiñ nit daal ku la defal seetal loo koy defal boo ko jekkoo dëgg la waaw mais merci man masuma ko bëgg man daal damay seet ni diw defal na ma sàngam loxoy kajoor day weesaloo daal jekku na ma fii ma xool la mu amul jot bu doon socc guro wala petit cola te xëy na yoonu marché daf ko sore wala yomb ko ndax fa mu ne ma dajaleel ko indil ko jox ko naa gëstu daal lu mu bëgg loo xam ne dana ko neex ma jëm ko defal merci moom doxalul réew nit lu sëñ Mansour ndeysaan lu sëñ Mansour si doon wax maa ko yeyoo loo defal nit rek mun maa ko yeyoo te du xool ni yow kat lii mën na am ni lan la jox nan la sa wàll ba joxaale la wàllu keneen
waaw yow nag da nga war buñ la jagalee ba nga jag nga wut ko jaga di jéem ko jagal loolooy doxal réew waaw waaye bu fekkee ne yow dañ laa jàmbaar amul de dimbali keneen day ku ne boo nekkee tey ingénieur wala tey nga yor sa 4x4 am na bés boo xam ne da nga bëgg fante jox la reer dëgg la am na bés boo xam ne amoo foo woon fanaan nit fanaanal la am na bés boo xam ne la ngay inscrire wala kaye ba ngay jànge wala big ba ngay amee am ko nit defal la ko bu ko defee bu la yàlla jekkoo nag nga bëgg delloo naat si xoromam nga xool su société bi koo xam ne yow na nga meloon moom na noonu la mel nga jàppale ko waaw te dimbali nekkul su saraxe sëñ Batu Hamdi yàlla na ko yàlla yërëm damay gëstu ay waxtaanam mu ni saraxe maye ak leble danoo wute bokkuñu sax ay yool nee na maye rek fukk yool ak ñaar la am saraxe am na fukk yool ak juróom-ñett leble am na fukk yool ak juróom-ñett nit ki mën nga ko may lu mu soxlawul mën nga ko may loo soxlawul mais mën na am soxla boo xam ne xat-xat la loo xam ne yow da nga ko lebal bi moom da ngay xettali doomu aadama da nga koy fekk su xat-xat nga génn ko su xat-xat mën na am sax la nga koy lebal leb la tax ko foo nekk xaalis jàmbur bu la dénk nga leb ko la ko dimbali ko ngir am na lu jàmp am na lu teew loo xam ne nit kii kat dafa war a faju am na benn ordonnance léegi 8000 francs la am na diabète wala tension bu ko jëlee leneen mën na ko kii nga jël responsabilité abal ko loolu te fekk xaalis boobu taxul mën na am ni kooku nga lebal la ko jàppoon bàyyiwu ko ba waxtu ba nga yaakaaree mu delloo la loolu mu delloo la ko du la ko mën nga xam ni responsabilité ak risque yu nekk su leble moo tax mu ëpp yool maye ak saraxe nit itam loo koy defal seetal loo xam ni dëppoo naag xat-xatam te loolu day fekk ngay gëstu dundi ni doomu aadama pour defal ko gaynde yàpp lay dunde boo koy defal teraanga doo ko jox ngooñ déedéet lu dul dunde yàpp nag tudd ne ngooñ teraangaam mooy ngooñ boo bëgg a yokk teraanga bi nga def ko ripaas donc du gëstu nit ñi nag du bàyyi xel su nit ñi mag ñi ñoo ko daan def mais léegi li ma daan wax rek nit ñi yëgatuñu nit parce que nit balaa am na ñu koy def nag waaw déggoo man la ña daan def lu baax ñu ngi def lu baax ba léegi ba léegi ñu def am na ñu koy def mais ña ko dul def ñu baax danoo ëpp lool ñu koy def nii wallaay solidarité nag comme nu may wax nii rek yemul ni si dimbali nit dajale rek parce que xale yi boo leen bëggee dimbali bu leen jox koom-koom am na lu jiitu koom-koom maanaam da nga leen du xamal xam-xam moo jiitu moo jiitu xam parce que jox nit ki may nit ki oto te amul permis boo moytul ba kanam dana si des boo dëggee ñi man foofu laay waxe waaw xale yi aussi dañuy bëgg yàkkamte àddina dañuy bëgg judd léegi bëgg aakimoo àddina bëgg judd léegi màgg léegi tekk léegi jànguñu dara ci àddina te bu ñu defee nii comme lu may faral di wax te dama koy répéter chaque fois Sénégal 50% ay jeunes de moins de 20 ans la ñu am population bu jeune lañ tey bu ñu amoon 16 millions 8 millions yëpp ay jeunes moins de 20 ans dëgg la te boo xoolee jeunes yi am moins de 20 ans ñettay taxaw seen kanam jigéen alal ak xam-xam léegi nag boo tàmbalee su jigéen doo am alal doo am xam-xam wallaay boo tàmbalee su alal di nga am jigéen te doo am xam-xam mais boo jiitalee xam-xam di nga am alal te boo amee alal jigéen boo demul su jigéen sax jigéen moo ñëw si yow kon nag lu may faral di wax ni ñoom ñu nekk jeune du laajte ñu am orientation dañu sacrifier seen bopp jiital xam-xam bañ a alal am na foo xam ne boo sa xam-xam matee la nga doon wuti ji mooy ñëw fa nga toog du la fa fekk dama leen doon yedd tout le temps sama jarbaat man boo leen bëggee jigéen bu leen wuti jigéen da ngeen dem wuti lu jigéen bëgg parce que boo wutee jigéen te amoo lu jigéen bëgg seen yoon du sore wala bu sore itam du neex mais boo demee ba yàlla wutal sonn ba am lu jigéen bëgg coono wuti jigéen tax dafa lay wàcc ñoom seen bopp ñëw lay ñëw du fekk si donc ñun ñi nga xam ne itam dañoo nekk mag jiite xale yi war nañu am itam ñu dimbali xale yi taxawaay xàll yoon ba nu amoon ba àgg si dëkk ba nu bëgg àgg
ñu jiital xale yi parce que xam fi nga jëm am na solo. waaw bëgg naa am alal mais xam yoon ba ngay jaar ba am ko amul leneen lu ko gën. te loolu xale yi itam dañ si xaw tumuranke bëgg nañu mais te xamuñu. bu ñu xamee itam mënuñu. waaw boo bëggee xamoo. mënoo. am du la yomb. parce que àddina mu ngi tënku su xam-xam mu ngi tënk su mën-mën am soogaa ñëw. ku xamul du mën. am soogaa ñëw tënk loolu. donc loolu xale yi def formation. xam fu ñu jëm. lu am solo la. lu chinois yi doon wax ni boo bëggee nit di ko dimbali. bu ko may jën jàngal ko nu muy nappe. donc Sénégal du ñu dundee. xam-xam. xale yi itam seen mën-mën des na. te lu gën a doy waar. loo xam ni moo leen du gàllankoor dañuy dunde lu nekk seen xel. dëgg la. mooy tas sëy mooy tax itam nga bàyyi sa foraat liggéey boo doon foraatu. du yóotu leneen. yow la nga yóotu doo ko mujj jot. te boo dellu si itam la nga téye woon dana fekk mu rëcc la. te fekk loolu ñu ngi dundee di wax ni ay góor yàlla ak. waaw góor yàlla yi dafa am yàlla góor yàlla boo déggee ñu wax góor yàlla. yàlla dafa am yoon bu leer bu jub xocc. góoram de fa muy jaar bi nga xam ni ku fa jaar taqaban. dafa teg yoon gu leer. wallaay yoon gu leer. suñu benn sëriñ bu baax dafa naan wax ni. di leen root su man ndax ab sëriñ kuy root su moom yaa ngi mel ni kuy root si yàlla du root si yonent bi yàlla sallallahu alayhi wa sallam ndax ñoom ñoo leen fi teewal. ñu nekk seen ambassadeur fii. jërëjëf Cheikh du leen root si man ndax li ngeen root si man du jeex. du leen sotti si man ndax li ngeen sotti si man du fees. bu ko defee boo leen jubee li ngeen bëgg mu yomb leen. jërëjëf Cheikh te boo leen bàyyee mooy. may yi dikk. dëgg la. waxtu nag mi ngi ñëw xoj suñu xanaa rek yaa Seyda ci tënk rek waaw ci tënk rek nga daal di tàggatoo ci tënk nga tënk rek macha allah taala benn 2 minutes rek nag bu koy waaw waxtu bi moom daanaka xoj nañu tàggoo beeg ndax tënk bi yëpp waxtaan na yem ci 2 minutes macha allah taala yaa ngi may araftu soxna Njéeme dama lay araftu da ngaa mën a xaabaabal ak yaa ngi may itam da may gaaral de yaa ngi may araftu ayca sotti ci ak def ci la rek waaw yéen ay man maay yéen wallaahi buñ ma nee kii kan la ma ne yéen la waaw bu ñu nee kii kan la ngeen ni mana benn la rek macha allahu taala kon li ñu amoon ci waxtu jeex na tabarkàlla macha allahu taala kon ci seen émission Malikia TV jamonoy tey ci actualité di ngeen ñuy seetaan di ñuy déglu kontaan nañ ci yéen rawatina Khady Diallo ma ca Gambia. soxna Njéeme Khady Diallo nee na ñun rek lay seetaan macha allah taala Diallo nuyu nañ la xaritu soxna Daba Kebe ak sama xarit man macha allah soxna Daba de ku mu am rek waaw ak soxna Fall ca Médine bu Tiwaawan ndax Tiwaawan daa am benn quartier bu mu tudd Médina waaw noonu lañ ko tuddee dañ ko tuddee Médine lañ koy wax macha allah taala di ziyaara sama waajur bu jigéen di ko ñaanal fan bu gudd ba ànd wér gu yaram ak Alaaji Maxtaar Njaay borom Malikia TV yàlla na gudd fan wér te yàlla la fal ko cat te yéegal teleem bi ci kaw a kaw ci daraja yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ziyaar nag sama mag sama xarit sama professeur Seyda Fat Bintou Diop yàlla na fi yàgg te wér te yàlla bàyyi ko suñu kanam di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ziyaara mbooleem kuy safoo Malikia TV di ziyaar waa Rési ak ndeysaan caméraman yi wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamina wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërëjëf yaa Seyda macha allah tàggoo bi rafet na dama de la woon nga tënk daal di tàggoo far nga daal di tàggoo rek jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Chérif tàggoo bu du tàggoo waaw soxna Njéeme man daal dama bëgg ñu leeral benn mbir waa Gambie daal ku leen di nuyu na jaar si man na jaar ci yow yaa ne ci buntu bi ñoo la ku jiitu neex Gambie waa Tiwaawan wala waa Mali ñoo la jiitu wala waa Mauritanie ba ñuy dem Gambie booba yaa jàmme fa nekkoon nit mën nga ko jiitu si mbir doo ko si ëppale Seyda Fat Bintou Diop nit mën nga ko jiitu su mbir doo ko si ëpp yéene te doo ko si ëppale yaa Seyda wax na la dëgg Chérif mooy buntu bi ku bëgg a dem Gambie daal yaa nga ko fa jaar dugal de waaye waa Gambie moom lañ sopp Seyda Fat ñi may dégg déedéet hôtel man bu ne dalal nañ ko Gambie yow yaa leen sopp mais sopp nañ la de dañ lay man xaw ma sax man daal man maa leen soppal sama kontaan nañ ci yow de waa Gambie sama sopp te ñu ngi def renfort pour indil la valise yàllaa ko def na
ndeysaan vraiment ñu ngi tàggoo ndax ndimbalante ak sedd dafa nekk alalu magu démb yi. waaw loolu nag war nañ ko buñ ko mënta kii it buñ ko mënta am comme mag ñi ñu ko defoon ñu àbb leen ko itam. vraiment dimbalante nanu lu jiitu loolu mooy nanu yëgante. nanu yërëmante itam. waaw te booy defee ndimbal ngir yàlla. yow defaloo nit ki yaa ngi lebal sa bopp. ndax nit ki itam lu suñu benn sëriñ bu baax doon wax ni di leen jaamu yàlla su jaamu yàlla yi. maanaam dañ lay wax ni bu leen yem su julli ak woor. yàlla gannaaw ku ko ragal. yàllaa ko wax. bokk na su lu mu gën a fonk si nit yi ko ëpp njëriñ. su doomu aadama yi. dëgg la donc nag nit na ñuy bàyyi xel su nit ñi. koo tane léeg-léeg nga jékki-jékki am lu la bett. nga xalaat su koo xam ni sa benn cousin wala cousine boo xam ni jamono daf ko jekku. nga am loo ko berte daal. bu ko defee yow yàlla bés bu nekk daf lay yokkal la nga am. ba pare du la bertal ndax yàlla la bu bëggee yàlla wërsëgal nit ñi. lu benn sëriñ doon wax ni boo bëggee gudd fan. da ngay ñaanal ñu nekk barsàq te am njëriñ si doomu aadama ñu nekk barsàq dañ lay ñaanal nga yàgg su àddina du leen ñaanal nga am njëriñ si nit ñi du la ñaanal nga yàgg fi gudd fan ba pare yokk wërsëg pour leen dimbali. yonent bee ko wax sax ne na ku bëgg yàlla yaatalal wërsëgam guddal fanam nay jokkale mbokk yi nit ñi di dimbali ak di dimbali ñëpp di dimbali sa wërsëg day yaatu da ngay gudd fan. d'accord yàgg loolu daal moo doon sama tàggoo. d'accord macha allah ba beneen yoon incha allah. jërëjëf Chérif am na solo li nga tàggoo am na solo ndax balaa ngaa dimbali nit ki da nga koy yëg. am ci moom yërmande macha allah kon boo ko solidarité lañ wax te kuy jullit ak ku dul jullit yëpp nag loolu lan la sas. doomu aadama ci boppam ku mu nekkal daf ko war a jàppale. waaye nag man dama naan bay ci say oom balaa ngaa génn koñ bi xoolal waa koñ bi ba noppi ku ci yeyoo ndimbal nga dimbali ko waaye it xoolal sa biir famille ku ca yeyoo ndimbal nga dimbali ko gis nañ fi ñu bari ñoo xamante ni dañuy tibbee ndeyjoor ak càmmoñ xool seen biir famille ku ñu war a dimbali te duñ ko dimbali ñu doon sàmba àllaar rek di ko dimbali feneen mais doo ca am yàlla doo ca am yonent bi ñi nga war a dimbali ci sa biir famille boo ko yowee ngala dimbali leen ki nga war a fayal lu yaas fayal ko lu yaas ki nga war a jëndal ceeb ak diwlin jëndal ko te xam ni yokkute rek lay doon du wàññeeku loolu lañ xam fii ci Sénégal mag ñi dañ daan toog ba guddi ñu jël ay saaku ceeb wala ñu jël dépense wala ñu jël nu mu tuddati diwlin ak suukar ak mbere mbese gu sew googu am na ñoo xam ne dañuy julli ji fajar ba ñëw sax indaale mburu jëllante ko mag ñi dañ daan def acte noble yooyu nga xamante ni di nga dimbali nit ki maanaam di nga xam ni kii yeyoo na ko nga jox ko ndànk te kenn du ko yëg ma sàmba ma demba du ko yëg yéen ñaar rek ak yàlla soxna Ndiémé kon boobu dimbalante am na ku koy def impôt domaine am na benn waa joo xamante ne saa yu julli jee day wax oto mburu bi gaareel di joxe mburu mi ngi tudd ndeysaan Alaaji Ibu Ba dëgg la yàlla na yàlla guddal fanam wéral cëram lii dina ko def jàkkay cité impôt domaine bu ñu wàccee saaku mburu yi ku nekk ma jox la mburu dëgg la suba teel bu jet loolu lay def loolu dimbali la loolu lu am solo la kon boo ko yow moomu di ko def te nekk foofa ca cité impôt domaine na sax rek jàmm rek nga ci jële doo ci jële safaan wa ndax yàlla rek moo tax ngay def donc dimbalante am na solo waaye ki nu war a dimbali it buñ ko dimbalee ba noppi ba mu suqaliku ba war a dimbali waate nga la na dimbali waate fa ñu jaaroon ak moom rek na fa jaar ak ñeneen te bu ko kenn yëkk nañ ko defoon ak moom rek na ko defee ak ñeneen di kontaan bu baax nag ci ànd bi ngeen àndoon ak seen télévision Malikia TV ci seen émission jamonoy tey di leen gërëm di leen sant nag di leen jox daje incha allah ba ëllëg bu neexee yàlla